ñaata yoon nga toog war a def benn mbir boo xam te ne dafa am solo trop sa dund nga koy waaj di ko waaj ba mu xëy bis wees ñu bari si ñun doomu aadama li ñu gën a tardel mooy li ñu war a def bi ñu ko def képp ku nekk si ñun bu xëyee am na tâche yu bari ñu war a def si journée mais mën naa wax ne 50% si tâche yooyu duñ ko def bari na si élèves yi yoo xamante ne seen jàng dafa tardé te lenn rek moo ko tardel mooy bu ñu waree jàng duñ jàng chaque jour dañuy xëy di procrastiner ba ñu xëy bis ñu neen examen jot na ñu jël décision jàng ñu ubbi kaye yi gis ne leçon yi bari na ñu découragé fas yéene xaar déwén wala deuxième semestre ñi ci gën a dee ñoo naan invité talent rek laay demee mu leer ko ne kiy jàngul bari na si ñun ñoo xamante ne bëgg nañ dugg si benn mbir mais chaque jour dañ koy waaj ndax lan ñi mewuñ ñu metti alors comme ni ma ko waxee ci vidéo bi passé rek tey si procrastination la ñuy waxtaanee jël li nga war a def di ko pousse ba après wala ba beneen jour tout d'abord nañ waxtaan ci cause lan mooy waral procrastiner en deuxième lieu ñu waxtaan ci conséquences yan effet lay def sa dund et en dernier lieu ñu waxtaan ci solution yi nan ngay def ba bàyyi procrastiner yan étape ngay topp pour bàyyi ko bu fekkente ne da nga nar a seetaan vidéo bi pour après fàttali liñ fi wax yëpp te pare woo pour bàyyi procrastiner alors mën nga quitter vidéo bi ndax yaa ngi perdre temps le meilleur moyen d'apprendre c'est de pratiquer kon jëlal sa bic ak sa feuille nga commencé noter bul fàtte aimer vidéo bi abonné chaîne bi parce que li avancé loo doomu aadama rek lañ fiy waxtaanee. Les causes ñett yi mooy waral procrastiner ton cerveau ton téléphone ak le perfectionnisme bi si njëkk mooy ton cerveau boo waree def benn mbir dafa am benn conflit buy xew sa biir cerveau entre sa système limbique ak sa cortex préfrontal la mooy système limbique sa système limbique mooy sa système émotionnel moom satisfaction immédiate rek lay wër moom mooy tax ngay procrastiner ndax moo lay pousser ngay def ay activités yoo xamante ne da lay jox plaisir à l'instant T mais pas au futur comme jël sa téléphone dugg TikTok et autres. par contre sa cortex préfrontal mooy sa système bi lay permettre ngay planifier ngay jël ay décisions pour ëllëg teg si mooy tax nga mën a gérer tâches yi nga xamante ne dafa complexe da lay dimbali nga mën a concentrer si mbir yu am solo yi. léegi bu fekkente ne sa système limbique moo ëpp doole sa cortex préfrontal mooy waral ngay procrastiner ndax bu fekkente ne li nga war a def day laaj coono day jur stress sa cortex préfrontal il devient moins actif mais tamit loolu suñu feewul ne sa système limbique baaxul ndax ñaareem ngay soxlaa pour mën a am dund bu équilibré ndax mënoo di liggéey tout le temps mënoo aussi di divertir tout le temps. beneen bi mooy ton téléphone nit ñi nekk ci àdduna bi yëpp il passe en moyenne 5 heures de temps seen téléphone yi par jour te loolu lenn rek moo ko waral muy réseaux sociaux yi dafa gën a yomb nga ubbi sa téléphone topp réseaux sociaux yi ki ngay jàng wala ngay liggéey ndax sa cerveau bëggul lu métti satisfaction immédiate rek lay wër. un exemple ñaata yoon nga gis ku toog di seetaan série toute la journée wala mu nekk TikTok toute la journée te pour mu concentrer wu 1 heure de temps ci boppam rek problème la. dernier bi mooy le perfectionnisme bëgg a def mbiri à la perfection day pousser à la procrastination le fait que ngay xalaat nan laay def ba li ma war a def ma def ko ci anam bu jaar yoon day jur stress ci saa si da ngay tayal ndax sa cerveau day jàpp ne ça demande beaucoup de travail comme ni ma la ko waxee sànq rek sa cerveau bëggul lu metti le cerveau humain cherche constamment à éviter l'inconfort. gannaaw ba xam nañ la mooy waral procrastination léegi ñu xool yan effet lay def sa dund yan conséquences la mën a jural à long terme. bi si njëkk mooy stress bu bari plus tu repousses une tâche plus il devient stressante bu fekkente ne da nga war a def benn mbir te jugoo def ko mën na la jural stress ndax tout le temps day nekk sa bopp en plus mën na la jural ay problème de santé ndax boo stressé da nga am problème mu naaw problème concentration ba si même ay problème alimentation te loolu dafa lié directement à la santé. bi si topp mooy ñàkk ay opportunité imagine ñu sant la benn liggéey ci benn délai bu gàtt chaque jour nga koy waaj pour def ko ba nga xamante ne liy def ci délai bi bareetul soit lenn mooy am liggéey bi ñu la sant du pare wala ni ngay defee liggéey bi du jaar yoon te amaana ci liggéey boobu la sa dund waroon changer. bi ci mujj mooy la pauvreté le travail d'aujourd'hui construit la richesse de demain et la procrastination construit la pauvreté de demain. jël lu am importance li nga war a def di ko repousser mooy jël sa succès di ko repousser teg ci di attirer sa échec. léegi ñu jàll ci solution yi nan ngay def pour bàyyi procrastiner. numéro 1 diviser les tâches supposons ci journée bi da nga war a jàng alxuraan da nga war a jàng anglais teg ci da nga war a liggéey say projet au lieu que ngay boole lépp
diviser ko en plusieurs petites tâches. De ce fait, sa cerveau day jàpp ne lii lu mën a nekk la. Si saa si énergie bi day yokk ak motivation bi. Numéro 2. Avoir un objectif clair. Un exemple. Supposons nga ne tey jii nii lu mu métti dinaa lire pendant 1 heure de temps. Du coup, tant que 1 heure de temps yi matul, sa cerveau du la gëmloo ne tu as assez fait. Numéro 3. Avoir un calendrier. Jëlal li nga war a def nga utal ko jour utal ko heure ci sa calendrier. Numéro 4. Commencer. Supposons nga war a jàng à partir de 10 heures. 10 heures su jotee rek commencer loo doon def bàyyi ko. Numéro 5. Pas de multitâche. xel manul jàpp ñaar, jëlal sa téléphone ak lépp lu lay distraire nga teg ko fële nga concentré wu si li nga war a def ba nga pare. Numéro 6. Récompense-toi. Sa cerveau bu xamee ne chaque productivité entraîne le plaisir dina jàng di favoriser les tâches difficiles à faire.